salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ak yéen ci benn leeral boo xam ne ñu bëree bëri dañ ma koy laaj muy des fois sa téléphone stockage bi day fees nga supprimer ay photo ay vidéo des fois sax nga supprimer ay application yu bëree bëri te tax nga am espace ma di leen wan benn leeral bu ndaw boo xam ne jërul ngay supprimer dara te teewul nga am espace da ngay dugg ci sa paramètre nga dugg fii ñu la bindal application et notification nga dugg foofu léegi nga ñëw fi ne par exemple afficher les applications nga dugg nii xaar tuuti mu ñëw nii léegi bu la neexee da ngay def nii par exemple nga def nii nga dugg par benn boo duggee comme agenda ma dugg nii ma ñëw fi stockage bi ma bës nii ma ñëw fi afficher effacer les données ma dugg nii léegi mu bës ok léegi damay xool quelques applications rek ma def ko su ma ko defee application bi du supprimer wu du def dara mais teewul damay gagné espace bu bëree bëri mais nag jërul ma ko def lu si mel ni Facebook WhatsApp yooyu noonu parce que boo ko defee lu mel ni Facebook day déconnecté te ñu bëri ñoo man ak ñoom ñoo yem suñu mot de passe yi daanaka xamuñu ko moo tax jërul nga koy def mais mën ngaa dugg daal yu bëri ay calcul parce que tamit lu tax ngay gagné espace mooy yu mel ni ay calcul saar yooyu noonu boo ci duggee da ngay li ngay def lépp dafay des te yow doo xam ne des na fa léegi nag fii da nga mooy dugg pour dindi ko.